xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañuy ñëw ci information yu ñeel mbirum Ass Dione mi nga xam ne ni dafa nekkoon en couple ak Pape Cheikh Diallo ñuy xam ne ni nan la ñu jàppee Ass Dione doon ko dàq Touba ba Dakar lu jiitu ñu koy jàpp. les gendarmerie nationale ci commandement wu général Martin Faye doon nañu amal ab traque bu amul benn jamukaay contre délinquants yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum crime ak li nga xam ne ñoo doon def mbirum acte contre nature muy mbirum borom ñaari turé yu ni mel ci cadre boobee nag daal enquêteur yu brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar ci supervision bu procureur Saliou Diko chef du parquet de Pikine Guédiawaye daan nañu amal ab coup de filet ginnaaw arrestation centre religieux bii di Ass Dione analyse bu profond maanaam bu xóotu xóot bu ñu def ci téléphone suspect bii nag daal wala suspect yu ñu interpellé ginnaaw bi ñu ko joxee centre national de lutte contre la cybercriminalité di CNLC ci loolu yi nag daal ci la gendarmerie ci boppam nag daal di mën a kon tax enquêteurs yi ci boppam daal di remonté ba ci célébrité boobee ak ay preuve yu doy waar lool ci Ass Dione ci boppam ginnaaw liggéey bu am solo boobee nag kon ñu daal di def moo tax kon ñu daal di am ci outil technique yu sophistiqué yooyu nag daal gendarmerie les éléments de la brigade de recherche de Kër Massar daal di saisir seen collègues yi nga xam ni ñooy brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Touba ci lu mat 48 heures ay policiers wala ay gendarmes yu nekkoon en civil di wër ki nga xam ni moo di Ass Dione ci capital mouridisme waaye gisuñu ko ginnaaw ba ci lañ ko localisé ci Dakar daal di fekk mu daal di fay laaxatu woon kon samedi bi lañ wax ne ci lañ ko interpellé ci ay gendarmes yoo xam ne dañoo nekkoon en civil nekk ci benn oto bu ñu banalisé ginnaaw ba ñaar ko yóbbu ci Kër Massar moom chanteur lycée bii nag daal daan nañ koy soupçonné ni dafa nekkoon en couple ak Pape Cheikh Diallo ba dañuy xam ne ni moom mi sax njort na ni nekkoon na en couple ak ñeneen ñoo xam ni ay góor lañ comme moom.